mi ngi koy sant. di ko gërëm. nee na di sant sëñ Abdou Aziz mi mu àndal. ak suñ mbokk mu baax mi mu àndal. nee na di ko yóbbante. ak cant. ak i ngërëm. ak ci Seydil Hadji Malick. moom El Hadji Abdoul Aziz Dabakh. nee na bërki démb jox na ko téléphone. mu bég lool ci lii. waaye nag moom du ko bett. ndax lii lu war a am la. nee na siyaar boobu. mu di ko jàllale. ba ci sëñ Babacar Sy Mansour. nga xam ne ñun ñëpp mooy suñ kilifa. mu joxal ñu ko. mbooleem njobootu Seydil Hadji Malick gépp. nee na li sëriñ Abo wax léegi. xam-xam bi rafet na. leer na. te loolu. mooy li ñu doon séntu ci moom. moo taxoon. mu sàkk woon. mu dikk. waxtaan. ak bokki taalibe yi. ba ñu xam ne. lépp day lenn. kon day am. luñ ciy jàngale. wax ne léegi. ne bépp jaamu yàlla. muy farata. buy farata. dafa lëkkaloo. ak war a defar jikko. nee na kon. li nu suñ borom sant. day am lu muy màndargaal. nee na loolee nag. ca la ñuy barkeelu. ba lii ñuy def itam. am lu mu war a màndargaal. mooy ñu xam ne. njaboot gi genn njaboot la. te lii. du lu ñu sos. lu ñu sof la. wax nañ léegi. Alhaaji Abdoul Aziz. ak sëñ Abdou Khadir. nee na daaw bi sëñ Sidi Ahmed di ñëw fii. nee na moo sàkk woon. mu taxawalal sëñ Moustapha sëñ Abdou Khadir. pour ñu barkeeloo ko ca loolee. ak nun ñi. ak wan nit ñi. ne leen. ñii kat. ñañu wuutu. ñu kawe lañu ñu baax lañu. fañ tegoon seen tànk. ñoom ñii. foofa rekk lañ ko teg. kon nee na mi ngi sant Serigne Cheikh. di ko gërëm. di sant ay kilifaam itam. ndax bu leen neexutoon. lii du am. lépp lu mu def. ci ndigal la ko defee. dafa dem tàggoo. ba sëriñ bi jox ko ndigal. mu jox ma sëriñ bi téléphone. sëriñ bi rafetlu ko. di ci sant. di ci gërëm. ne ma nuyul ma. mboolem mbokk yu baax yi nekk foofu yépp. rawatina Cheikh Mouhamadul Mountakha. nee na kon nag yéen waa dëkk bi. lii lépp. aw yoon rekk lañ leen di won. ndax bu ñu leen defaralee jàkka. la muy wund. te du jar may taxaw di ko wax. te du jar muy taxaw di ko wax. mooy jaamu ji yàlla jaamu leen yàlla. nee na kon jàkka ji. moo tax ñu def ko fi. ñu ngi ciy góorgóorlu. waaye nag. lu ngeen ko doon def rek. na ngeen ko yokk. nee na la ca topp. mooy. ngeen di won. ñi ngi leen di won. yoonu liggéey. tey jii rek. téléphoné nañ ko. ne ko forage bi ñu leen mayoon. noppi na. ba bu ñu waree. danañu fi ñëw. def immigration bi. ngir jigéen ñi. ak ndax ñu mën cee liggéey. nee na loolu itam. màndarga mi. mooy. fonk leen liggéey. nee na sëriñ bii di sëriñ Cheikh Amar dafa wax lu am solo léegi. nee na dañoo ñëw fii. ngir. développer gox bi. kon nag. loolu rek mooy ñaari tànk yi. jaamu ji leen yàlla.
fonk leen liggéey. buñ leen mayee forage. buñ leen mayee forage. loolu. ngir. ngeen. mën a yaxantu. ba képp koo xam ne. ba képp koo xam ne. loxoom jotutoon ginnaawam. suñ borom dimbale ko. ba mu mënal boppam. ak képp koo xam ne. dañ ko doon jox asaka. sunu borom dimbale ko. ba mu koy génne. di ko far di joxe. nee na loolu mooy jubluwaay bi. kon sëriñ bi nee na ngeen ci góorgóorlu bu baax. sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant. di leen gërëm. ci àndandoo gi ngeen àndandoo. nekk benn yéen ñëpp. yéen ñëpp ngeen di ay bokk. ngeen di am diggante yu rafet. ci seen biir. ak seeni dëkkandoo. ci waa tund wi yëpp. nee na loolu lu ngeen ci man ci yokk ko. na ngeen ko def. sëriñ bi nee mi ngi sant itam. sëriñ Cheikh. moom agsi na léegi. di ko jottali am nuyoo. mu joxal ko ko. mboolem kilifa yi nekk ci tund wi yëpp. di leen sant. di leen gërëm. ci seen taxawaay. ak ci seen yitte. ndax ñoom ñoo ko fi gën a sax. ndax ni mu ko bëggee. xañ na jot gi. mayiwu ko noonu. waaye daaw bi ñu ubbi jumaa ji. kenn ci ñoom desut. kon sëriñ bi nee na nga santal ko ñëpp bu baax. te ñëpp nga wax leen ne leen. bu lii jàllee. ban wari ba noppi. dina fi ñëw. yoon woo xam ne. yoonu ñëpp. ñoom ñëpp. kenn ku ne. kenn ku ne dinaa dem ba ci ab ëttam. saafonteeg moom. sant ko. bu baax a baax. ci yitte ji. ak jàpp gi. ak taxaw bi nga xam ne ñi ngi koy taxawu njaboot gi. nee na di sant Serigne Abo mii nag. ndax nee na moom daaw ba ren. jataay yi yëpp. moom moo koy coordonné. ci anam bu rafet. yi ñëw yëpp. mooy wax ak ñoom. moo leen di tànn. ab thème yi lépp moo koy def. kon sëriñ bi sëñ Abo sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax a baax. nee na muy ku xereñ ci liggéey bi. nee na di borom xam-xam. waaye surtout. di borom pas-pas. boo xam ne. bu la rombee sax. nga yëg ne romb na la. doo yëg ne romb na la. du ko yëg. ndax ab yar. ay teggin. ak discrétion. waaye nee na fee ñu ne ca Touba. ca wàllu xam-xam. bari na lu ñuy doxal. loo xam ne. loxoom génnu ci. muy nag ku yàgg. ak samay waajur. ndax waajuram. sëñ Talaata. moo nekkoon. lépp sëñ Abdou Samad. nekkoon lépp Cheikh Mouhamadou Mahfouz. soxna May. kon ginnaaw bokk gi. loolu moo leen boole. nee na mi ngi sant sëñ Jamil Mbàkke male. mi nga xam ne moo koy jàppale ci liggéey bi. ci tasaare gi. ak yëgle gi. ak lépp moo koy def. jamono bu ñëw fii waxtu wu ne ñu ànd ak moom. sëñ Mamor Sylla mi itam nee na mi ngi ànd ak ñoom mi ngi koy sant. nee na moom itam waajuram. di sëñ Moustapha Ndiogos. keroog bi sëriñ bi njëkkee ñëw fii. nee na maa ngi moom ñoo ànd. ndax boobu mooy wër tund wi. moom. moo ne ci kanam oto bi. booba ma jàngi bay soog a ñibbisi. xaw ma lu bari ci réew mi. xaw ma taalibe yi. mu ne ma. mu ne ma da ngay dugg ci sa tool maam bii. xam taalibe yi. ndax nii rek. ndax lii rek mooy dëgg te moo am solo. kon tund wépp. moom mook sëñ Moustapha Ummi. moo ma niyoole ak ñoom. lu ma fi am. seen jëmm yooya la. kon moom day mel ni. loolee la wéyal moom sëñ Mamor. mu taxaw ci taxawaay ba am solo.
Mourtala itam di imam bi. sëriñ Mourtala imam. moom itam ñu ngi ko sant di ko gërëm. sëriñ bi nee na mi ngi lay sant di la gërëm. ndax def na lu jafe. ndax def na lu jafe. ci jamono jii. ci jamono jii. mooy way. way. te bañ ko fi tegee daaw ba ren. te bañ ko fi tegee daaw ba ren. li manqué ci ajjuma. li manqué ci àjjuma. bariwut. te bu manqué bu ne. te saa yu manqué bu ne. day am ngant lu wér. day am ngant lu wér. kon. liggéey bii ñu koy defloo. liggéey bii ñu koy defloo. tamit ndaw. tamit ndaw. mënoon a nekk ci yeneen. mënoon a nekk ci yeneen. ay moroomam ña nga ca. ndax ay moroomam ña nga ca. mu won loola ginnaaw. mu won loola ginnaaw. dëgmal boroomam. dëgmal boroomam. fas koo yéene liggéeyal. fas koo yéenee liggéeyal. ci mbooloo mi. ci mbooloo mi. loolu tawfeex la ci moom. nee na loolu sëriñ bi nee na tawfeex la ci moom. waaye nag. faaw ñu sant ko. faaw ñu sant ko. faaw ñu gërëm ko. nee na sëriñ Abo Bousso itam. noonu laay ni taxawaay ba noonu la. ndax moom itam. taxaw na fi taxawaay bu rafet. julli juróom yëpp. mu koy def. di jàngal nit ñi. di leen tuddali doom. di jaxasoo ak ñoom. di leen wàll jikko yu rafet. di leen xamal ak taalube. ak nu ñuy jaamoo yàlla. ak mi ngi koy sant di ko gërëm. nee na Serigne Mbacke mii nga xam ne moom moo yor donga yi ñu fekk ko fi. ak nun waa dëkk bi yëpp. nee na Serigne bi nee na amut seenu pay. yéen ñëpp. bàyyiwut kenn. mi ngi nuy sant. di nu gërëm. di ko teg ci loxol Baye Cambay. nee su ko tuddee rek. ñëpp dugg nañ ci biir. kon nag Serigne bi nee na jërë ngeen jëf. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.